saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. Cheikh Darou Assane Cheikh Assane ki wël su dee way naay ko dul may yaatu ay may di sëñ Assane Ndiaye borom Darou Ndiaye Cheikh Darou Assane Darou Ndiaye Assane ko ka di jàmbaar ju doon jàmbaar Assane rewet ka war naw na Assane Ndiaye doon jàmbaar jëfam rewet ka Assane ka di jàmbaar ju doon jàmbaar jëfam rewet ka war naw na Assane Ndiaye Setkar nauna Assane Ndiaye ka di jàmbaar ju doon jàmbaar jëfam rafet ka war nauna Assane Ndiaye ju doon jàmbaar ka di jàmbaar ju doon jàmbaar jëfam rafet ka war naw na Assane Ndiaye jàmbaare jëfam rafet ka war naw na Assane Ndiaye jaret di maamam dina gorek jom li lay cosaanam moom sëñ Assane Ndiaye dina ngorok jom dina ngorok jom jare di mama dina ngorok jom li lay cosaana naw na Assane Ndiaye dina ngorok jom li lay cosaanam naw na Assane julli ak sëlmal axëy di gontal Bamba karamal dal na Assane Ndiaye julli Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Assane julli ak sëlmal axëy di gontal Cheikh Bamba karamal dal na Assane Ndiaye mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax di siyaare ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi yëpp rawatina ci njabootu kër sëñ Darou Assane gépp di siyaare tamit waa Darou Ndiaye TV di rafetlu bu baax seen taxawaay ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy def ci liggéey bi am solo bii nii mu mel ne tey ji li ñu fi dajale muy ndigal li nga xam ne wàcc na ci kër Serigne Darou Assane te képp ko xam kër Serigne Darou Assane xam ko ci ndigal ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy def ci ndigal yi nga xam mooy wàcc yoonu murid yëpp di ñaan suñu borom àggale ñu ci ak jàmm muy tooli Serigne Moustapha Mohamed yi nga xam ne yëkkati na ko jox ko Serigne Abdou Khadir muy xalifa Serigne Darou Assane mu wàcc waat ko njabootu Serigne Darou Assane gépp xëy na fii ñu nekk tey ji mooy bërëbu organisation bi di commission organisation di commission boo xam ne xëy na li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy taxaw lépp loo xam ne liggéey la bu jëm ci kër Serigne Darou Assane moo xam lu mën doon moo xam muy màggal moo xam lépp lu mën doon moo tax tey jii ñu dajaloo fii ngir defar xéewal yi nga xam ne tamit saa su nekk dañ koy faral di def suñ egsee ci ndigal lu mel ni ñëw daje mën a defar xéewal yi dajale ko mën koo jox ci mbooloo mi nga xam ne ñoo bokk ci kër Serigne Darou Assane yëpp ñuy dajale fii nag tey jii mooy mi nga xam mooy ni ñu ko gisee nii muy cere yi nga xam ñu ngi koy tay ngir waajale ko toole ndax gis nañu liggéey bi liggéey bu yaatu la te mboolum kër Serigne Darou Assane bépp ñëw te bëgg nañ képp koo xam ne ñëw na fa xéewal gi ak lu mu mën di toll ak lu mu mën di doon ñun ñëpp ñu bokk ci ku nekk fa mu war a àgg mu àgg fa moo tax tey jii ñu dajaloo fii nii tey jii képp koo xam ne yaa ngi ci mbooloom kër Serigne Darou Assane rawatina ñi nga xam ñoo bokk ci commission organisation bi góor jigéen mag ak ndaw ñu dajaloo fii ngir bëgg a toppatoo xéewal yooyu nga xam ne moo nekk ci liggéey pour waajale ko ndigal bi defar ko muy ay cere
suñ ko tayee ba pare nag niñ ko fas yéene def mooy yëgal ko ci kaw weer ko ba mu wow ba mu mën ni mu war a mel ëllëg incha allah ñu mën koo boole ànd ak moom yóbbu ko ci ndigal li boo defee képp koo xam ne lii ndax gis nañ ni Kër Sëñ Darou Hassane lépp benn la tey waañu ak liggéey bi yëpp ci commission organisation bi lay taxawu kon nag moo tax daanaka saa su nekk niñ ko defee nii ci cere yi noonu lañ ko defee ci beneen boo xam ne mën naa doon moo xam muy añi moo xam yu mel noonu nuñ ko defee nii nag xëy na cere dafa nekk loo xam mënoo koo dem ba ci digg mbooloo mi nga mën faa taxaw di ko defar moo tax ñu bëgg koo njëkk tey ji commencé ko liggéey bi suñ ko defee nag ba àggal ko ba defar ko ba ni mu war a mel ñu mel ko mën ko dugal ci ay saaku weer ko mën ko dugal ci saaku ba nga xam ne du yàqu mën ko toppatoo ba duñu àggee tool ku ci nekk ku ci war a jot ñu jot ko ci suñ demee tamit noonu lañ ko fa séer àndee ci yenn liggéey yi ci des yëpp lépp loo xam ne soxla woon nañ ko ci mbooloo mi moo xam muy lekk moo xam muy naan ak fépp fu waay war a nekk te mën a di bukk ci Kër Sëñ Darou Hassane wala fépp fu waay mën a nekk te nekk ci biir tool yi incha allahu rabbi ni ñu mën a def ba nga jot ci ñu mën koo def xéwal yëpp ba nga jot loolu moo ñu fi indi léegi tey xëy na ci it di rafetlu bu baax kaay di ko wàcc bi di ñaan suñu borom yóbbu ñu ca te lépp loo xam yàgg nañ ko am ci ay ndigal wala lépp loo xam yàgg nañ koo def ci ab liggéey suñu borom defal ñu ci lu kawe jot ci liggéey bii nii ndam loo xam yàgg nañ ko ci am ci giñ ko ci am ndax niñ ko faral di wax rek Kër Sëñ Darou Hassane képp koo xam ne xam leen ci ndigal képp koo xam ne xam leen ci diglu ndigal saa su nekk rawatina ci jamono ji ñu toll saa su nekk duñ fi excès ndigal yu mel ni dafay faral di wàcc ci lu bare bare kon nag ñi ngi ñaan ci barke Sëñ Darou Hassane lépp ndigal loo xam ne ñëw nañ ko songandoo ñun ñëpp te daan ko te lépp loo xam ne ndam la ñun ci daan am ñu am ko ci lu gën a kawandoor di sant bu baax di gërëm ci waa Darou Ndiaye TV ak képp koy mboolem Kër Sëñ Darou Hassane rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey bi ci commission organisation bi di taxaw bawul foofu xëy na kàddu yi daf ñu xaw a bett te wax fi mbooloo xëy na xaw nañ ko desee man tuuti waaye di sant ñëpp di gërëm ñëpp daal di ñaan daal suñu borom kàttan nañ ñu ba lépp loo xam yéene nañ ko ci ak defar gi suñu borom defal ñu kawandoor ci barke Sëñ Darou Hassane saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Hassane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye